dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaat ñi nag di yéene kaay xëy tàmbale nag réew mi quotidien réew mi nag di fiy délinquance bari na de ndax police bi nag ndiki démb nag xëy na fësal nag chiffres yi nga xamante ni moom la am ca la mu jot a liggéey nag ci at mi nag jàpp leen ci wàllum infraction yi nga xamante amal nañ ko lu tolloo ko 22 422 ñi ñu jàpp nag defeere leen toll nañ ci 15 189 Thiès nag bokk na ci région yi wala sax mooy région bi nga xamante ni fa la yamba bi wulee ñaay nag loolee nag police moo ko dal dee fësal ndax ci jamono ji gis nañu nag lañ fa tegagum ci loxo ci wàllum yamba bari na lool nga ni ma lan ci biir yéene kaay bi di réew mi nag police nag moo ngay amal ab cri de cœur nag jàppaleen nag moom gendarmerie nag daal dina activer code boobee nga xamante ni moom lañ leen jox di 1 2 3 ngir rek bu amee jafe-jafe mun caa woote rek mun caa jotee comme ni ko jëwrin bi nga loolu lépp lu kaaraange bi réew mi nag fësalee woon ay bés bi ñu génn ubbil yéene kaay bi di Sud Quotidien moom nag ci rapport boobee nag la xëy di kat ak police mi daal di fësal nag li mu jot a liggéey ci atum 2022 waaye yéene kaay bi la mu ci wax nag ne nag taux de criminalité moom ci wàllu ma def katu ñaawteef ak reet gi moom nag jàpp ne nag wàññeeku na te ab taux boo xamante ni si wàññeeku na waaye nag taux d'élucidation bu 99% maanaam lépp li nga xamante ni jëm na ci wàllum criminalité boobee nag ak délinquance yéene kaay bi ne police def na ci liggéey boo daal di koy leeral nag lépp lañ ci teg loxo nag téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nag daal dinañ koy leeral ubbil yéene kaay bi moom nag gis na ne wàllum yàmbaa gi moom moo ngi jalaa ñoo ci diggante Thiès Kolda ak fi nga xamante ni moo di diwaanu Ndakaaru Le Quotidien yéene kaay nee na Sénégal naka moo ngi xeex ngir ñàkkum kaaraange bi nga xamante ni moo diggaloo ak yéen ci réew ñu jàppale na ay brigades yu bees foofee ca Fongolemi Kosanto ak Mako loolu lépp nag ngir gën a saytu bu baax a baax frontière yi baax na ci de police moom dal dinay fësal naka chiffres yi nga xamante ni moom la am ci atum 2021 ci wàllum criminalité boo gën naka libération daanaka ci lu mel na xëy naka gannaaw bi nga xamante ni si condamné nañ ay sages-femmes waaye itam ay peine prison jëm ci sursis naka mbirum asu soxna moom foofee la xewoon foofee naka ci diwaanu Louga daal dinañ koy relancer waat ubbil yéenekaay bi ndax borom këram ak yaayu xale bu jigéen boobee naka ñoom xaar nañ ab plainte naka ngir taxawee ab partie civile naka ngir loolee naka lañu caqaat naka mooy non assistance à une personne en danger waaye itam homicide volontaire faux usage et faux gynécologue bi naka direction hôpital nag ñoom ñëpp nag ci jamono ji moom la ñu tëgg gët naka ci boobu les plainte ngir rek ñu daal dee leeral la seenu faatoog doom googee naka di astu soxna foofee ca hôpital bu Louga la waraloon naka coow loole naka hôpital boobee naka ci wàllum santé ka ko jiite woon di Abdoulaye Diouf Sarr gannaaw ba ñu teggee ndombo tànkam nag niki démb nag la doon jébbal léngay ka ko fara wutu naka di Marie Khemesse Ngom Ndiaye moom moomee nag di Marie Khemesse Ngom Ndiaye ba mu jëlee léngay ba noppi nag la mu xam ne rek moo di naka xelamu dal na bu baax ci bilan bi nga xamante ni si moom la Abdoulaye Diouf Sarr waaye naka moom naka pare na ngir rek a gën a joyanti yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni si nekkoon na ci biir wér-gu-yaram boobee Marie Khemesse Ngom Ndiaye nag niki démb la jotee léngay ci Abdoulaye Diouf Sarr gannaaw naka ba président de la république jëlee dogal naka ngir tekki ndombo tànkam ñu tekkeeku wax ci leneen ci wàllum politique naka contentieux électoral ubbil yéene kaay bi Tribune société civile naka moo ngay mettre la pression bu baax a baax ci conseil constitutionnel nag ndax gis na ne fi mu ne nii am na ci leneen loo xamante ni naka duñu ko bàyyi mu jàll ndax yenn ci liste yi nga xamante ni si bëgguñ mu bokk naka loolee nag la société civile ne dina ci dox tànk naka ba ñu dal dee bàyyi rek ñu mën a bokk ci élection yooyee nag Walf Fadjri quotidien ne dikkaat naka ci coût de la vie bi naka maanaam dundu gi ni mu seere insécurité tension économique sociale ak politique loolee naka ab ndëli la boo xamante ni si mun naa tàkk ci kaw benn bokk yaakaar de ndax loolee naka doon na li nga xamante ne askan wi ñoo ngi koy jooyaale naka ci biir yéenekaay bi moo nga indi naka nataalu Mimi Touré mu dal dee yëkkati loxo waaye naka yéenekaay bi nee na boo moytu naka loolee mun na koo indil gàllankoor bu réere enquête yéenekaay naka xëy na lëj mbaju naka ci législative 2022 ak tension yi nga xamante ni si moo ca nar am république bi nag ci jamono ji ci otage dëgg la nekk ndax yeeyu askan yi di benn bokk yaakaar ñoom ñëpp nag ñoo ngay préparé ngir amal ab manifestation ñi ki àllarba juróom-ñetti fan ci weeru juin luy ndeyam réew mi nag du réew politicien dong de lu ñu mel naka moo tax bés bi le jour naka dikkaat ci décision yi nga xamante ni ñoo ngi koy xaarandi ci conseil constitutionnel société civile moom moo ngay appelé à la sagesse na mu bëgg rek moo di ay élection inclusive ak calme élection yoo xamante ni du am benn xiini miini du am benn jàppal ma bàyyi naka ndax élection yi dafa doon élection yoo xamante ni si dañ ciy xaaree jàmm ji teewoon na am foofee ca Darfour ca Soudan naka ba mu dox ci ay tànk jàmm naka ba jàmm mu dikk naka ci boobu le dëkk naka kookee mooy Cheikh Mahi Niass ubbil yéene kaay bi Le Vrai Journal nee na le dompteur naka des âmes et des armes naka moom naka daal dinaa dem foofee nag la mu ca yëkkati ay kàddu naka mujjee naa tax naka gaay teg armes yi sa suuf nag yéene kaay bi naka niki démb naka la ko Sénégal yëpp doon teertu waaye naka naki tey ji lañ koy xaarandi ngir mu yegg si réewum Sénégal gaay mun koo teral kooku mu naka mooy Cheikh Mahi Niass xalif général bu faydu bu Medina Baye Niass wax ci tàggat yaram ak statistique bi nga xamante ni dana jot nañ ko Sénégal diggante Sénégal ak Bénin juróom benn match la ñu footballagum juróom yëpp naka Sénégal yi dañ koo dal dee door Rwanda nag niki démb dafa témboo ak Mozambique ku nekk benn bal la dugal sa morom moo tax nag yéenekaay bi ne Rwanda moom jëlagum na benn point ci kanamu Sénégal lépp naka dina leer après gannaaw bi Sénégal war a football fii ci stade Abdoulaye Wade ñeel nag éliminatoire CAN 2023 wax ci lamb ak conclave di lalu bi nga xamante ni si 200% Pikine naka niki démb lañ ko doon amal Boy Niang teewoon na Eumeu Sène nekk fa woon Ama Baldé moom dafa demoon ca Guinée ci biir yéenekaay bi nag kii di Boy Niang moo ngay xam ne naka dañoo ko recopier 100% wu Parcelles Assainies ngir mun a booloo gëgëntaan naka fii ci Pikine Basirou Babou ne union boobu rek ñuy woote yal na doon li nga xamante ni dañ
nañ ci ay jëlee ndam Aliou Ba ci biir yéenekaay bi nee naka union des forces naka loolee dafa war naka bépp doomi Pikine ngir rek ñu mën a dem ci kanam déggool di Papay Boy Niang la mu wax ci biir yéenekaay bi moo ne nañ ñëpp naka topp ci ginnaaw Eumeu Sène ngir rek la ñuy yóotu ci wàllum lamb ji ñu mun koo am kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg